Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moustapha Mbacké yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarami Faas ak rijaali mokk naas ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarami Faas ak rijaali mokk naas ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarami Faas ak rijaali mokk naas ألا لم ترى عيناي مثل شيخي كمالا وجمالا زال وزغي سرين بامبا دوشين ما بانو دوشين ماس سرين بامبا دوشين ما بانو دوشين ماس na ngeen déglu bindam bi borom rasmas prim des bu ma la wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba la di rabbaas Sëriñ be kanurook Mustafa Sëriñ be kanurook Mustafa Mustafa ba ci mool Sëriñ be kanurook Mustafa ba ci mool te deexul wënguloon sa taxul ba di njool sa gaay ci ñanga tey na muy jatteeg maar te baatam dañuy collin ba ci mi la xaar borom Tuuba rëyul woon tuutiwuloon gàttuloon ba di duuñ borom Tuuba rëyul woon tuutiwuloon gàttuloon ba di duuñ bu daarey du ko kekkul da daa sa xoomuñ dëkkuwoo بسنايا وزهر الليلة أو سراج سلام المنار الليلة دكوا بسنايا وزهر الليلة أو سراج سلام المنار الليلة ددامورو دياريتك لينيار رانيا ko daa féete wàllu ndeyjoor sumuraay ba ne mel xet borom Tuuba sumuraay ba ne mel xet sikkim ba ni laas di saflaari wurus moo ko jekkay Faas xeesul woon mani pecc ami Sëriñ Mbàkke soxna loo xeesul woon mani pecc
faful dem ñuul yaram waa karatax mel ni jaani ngolool ami Sëriñ Mbàkke soxna loo xeesul woon bani pecc faful dem ñuul yaram waa karatax mel ni jaani ngolool te ab xar kanamam day nurook magum weer te nuur ak bakkanam day nurook goras naar gëtam yaa gën a lamsal baay bu Cheikh Moustapha gëtam yaa gën a lamsal du rek du geesoo borom Tuuba borom kersala woon ndawul dox biriisoo Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal di xoole ni moon melaw tànkeerinkul lasul woon faful nooj saxoom jàppataxoon leex yàllax ba sewruuc te jéegoom yu du jiggi ti yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaate yoonu lislaam borom taar bile sembal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan borom taar bile sembal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te sembal naña daaway araf ca daymaan te jaaxal naña daaway ajab ca soodaat te yaram yi fi daaway ngeneeli adnaan ka buusayru wakaabun gewal baasaan tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusaa buun jiilu ñëwaatoon nga far di Isaa Zabuura gi nga lamboo ba mel ni Daawuud te Furqaan nga yaasal ba mel ni Mahmuud sa géeju hikamit raw na géeju Luqmaan saxtaanu hadiisin sewal na noowaan Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas di ngeen déglu bindam mi borom aras waas borom Tuuba ca mulkook malakoot ngay fanaan gàmbal malaakay jabaroot wër la faf di sabbal borom Tuuba karamaati junay deeki booti tay for ci sagraw nga ka laxoon ta tax ti nga for borom Tuuba karamaati junay deeki booti tay for ci sagraw nga ka laxoon tax ti nga for borom Tuuba karamaati rijaal yaay sa mbubitu néeg palaas ñu war a màggal la say goney toog ku neex baat na ma ñëw way le sangi Tuuba ku leen way munu fa doonu tabbi Tuuba ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba moo di Muxtaar njëkkeel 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 Ahmaduna Mustafa madib taaw njëkkeel Ahmaduna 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 Mustafa madib taaw ba ngeen xam ni jiwren wi ngeen bayoon daaw njëkkeel Ahmadullah Mustafa
Mustafa ma dib taaw ba ngeen xam ni juureel wi ngeen bayoon daaw njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma dib taaw ba ngeen xam ne juureel wi ngeen bayoon daaw ca tànnam nga la def Mustafa mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moussa Cheikh Moustapha Mbacké Serigne be nu ko tànnal ci biiri tànnit jiw tal du jur bu semba te bellit Cheikh Moussa Mbacké Cheikh Moussa Mbacké borom tey fak bay laaw Serigne be nu ko tànnal ci biiri tànnit jiw tal du jur bu semba te bellit Cheikh Moussa Mbacké turam waaka de poktar ba ay ne leen kaar ne njolo mi danta gën ku dee fi jaakaar turam waaka de poktar ba ay ne leen kaar ne njol mi danta gën ku dee fi jaakaar xalifaam ya mu tànnoon ca yow man najwa ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa loo saf maal xorom mi neex jaa kariimum nu kariimin rusul ni taat Cheikh Moustapha Mbacké ku gëm Bamba na yeesaat te sàkku jig leer walaf ne ku la ñàkkat moo la ëpp reer bu suñ xol yaboo dal ne doy nga yaakaar Cheikh Moussa Mbacké bu suñ xol yaboo dal ne doy nga yaakaar sa mboot yàlla na fi baawaan ba ñëpp naakaar murid yi di la xaaraan ci yàlla bun sooy sa tool baay ba ni gël nit fa yàlla bu mbooy Cheikh Moussa Mbacké jumaa ji dogo nag moom ni gël li naax saay saxaar gi dogo nag moom du ngeen ji subraay jumaa ji dogo nag moom ni gël li naax saay saxaar gi dogo nag moom du ngeen ji subraay jumaa ji doga nag moom du ngeen ji sumraay saxaar gi doga nag moom saxaar gi doga nag moom du ngeen ji sumraay jumaa ji doga nag moom ndigal li naax saay saxaar gi doga nag moom du ngeen ji sumraay jumaa ji doga nag moom ndigal li naax saay Cheikh Moustapha Mbacké saxaar gi doga nag moom du ngeen ji sobraay na sant yàlla mi ma may xot bu mat mu di ma may di fayu waaye di dàqi may ci leeri booti ragalam Mam Samba Jaara ne na sant yàlla mi ma may
xutba bu mat mu di ma may di fay way di dàqi mooy juleeri booti ragalam borom Tuuba daf may gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul juddu si géeji xam-xamam borom Tuuba daf may amal lu ma amul di ma wutal di ma wattul di ma diggal di ma tamal nangoo yemoo ki ndigalam borom Tuuba daf ma yërëm di ma tefal di ma jëriñ di ma teral def ma mel ne ku ñu fal ku dabbi fee yi ngërëm borom Tuuba daf may duggal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm di ma nakki fetal mu boole digal yi waram borom Tuuba daf may seetal ci waxi ban bu ku ma yéene jëfi ban mu ne ko tef mu ne suluñ daanu te tuppal fetalam borom Tuuba daf may xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayal di ma ubbil bunti xéewal fan ma ci biir roqi ñañam borom Tuuba ni ma yëkkat neew ma tuy wan ma boppam di koy te di ko kañ mu di ma may ma yoko si weer xolam Maam Samba Jaara neena di ma fegul fexe bu ñaaw di ma teral dana ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam borom Tuuba di furusi bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm borom Tuuba daf may toggal di ma yakkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibal di ma leel di fi ñu barkeel gwalam borom Tuuba daf may bëggal di ma seral di ma xaccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yafi kanam borom Tuuba bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fi jëm du maay sama gannaaw sama ay xanaa na mel gun mal na man Samba Jaara ma gërëm sama sëriñ dana xorom way ma way ci waa këram ñoom gërëm ñoom xorom la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall booni jaal nga la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall booni jaal nga la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall booni jaal bi la ilaha illallah la ilaha illallah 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 Cheikh Ibrahima Fall booni jaal nga la ilaha illallah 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 Cheikh Ibrahima Fall booni jaal nga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall booni jaal bi la ilaha illallah yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba xol ba dootu fóot Cheikh Ibrahima Fall yaa tax mu sànni yetu nguur fa yetu ngam tey laaj pexe yaa tax
ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar wayaf lu bay lekk Dakar faal njagayaar yi fexe Cheikh Ibrahima Faal yaa tax ba soxna Penda Faal ak gañ si rek lan la faal gën doomi soxna yi fi taal dina juróy junni doxe la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Faal a boori jaal ga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Faal a boori jaal bi la ilaha illallah noo ngi ñaan faal noo ngi ñaan faal dellu ñaan yàlla ñaan yi nango noo ngi ñaan faal noo ngi ñaan faal dellu ñaan yàlla ñaan yi nango noo ngi ñaan faal noo ngi ñaan faal ci sag baax ajoy jaam ñi fajoo yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine